alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokku jullit yi, xam ngeen ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam sun boroom daf koo yónni ngir mu nekk yéwénalu dund ci ñun, nekk it yonante boo xam ne léppam yërmande la, muy koo xam ne itam lépp lu ko yàlla yónni woon jotale na ko ba mat sëkk, nëbbu ca dara. wuy jiwut boroomam lu dul lam ñu war a jàngal lépp jàngal nañu ko. xam ngeen ne jullit bi waxtu wu ne dafa war a taqoog boroom bi subhaanahu wa taala ci di ko fàttaliku, doonte fàtte ko sax waru ko la, ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub lan wax. fàttaliku yàlla dafay dalal xolub jullit bi, waaye ñi xam yàlla wax ne ala bi zikrillahi tasdaadu qulub, ndax nit ki warutoon a fàtte yàlla ba di ko fàttaliku benn saa. moo tax ñoom ñi xam yàlla dañuy wax ne fàtte ko sax ba di ko fàttaliku bàkkaar la. kon nag jaam bi dundam yépp dafa war a tax ko borom bi subhanahu wa taala. moo tax yonente bi alayhi salaatu wa salaam bàyyil ñu fi ay sikkar yoo xam ne doy na sëkk ci ku bëgg a sikkar, lu dul ngay dem di wuti leneen loo xam ne mën na laa andil yeneen jafe-jafe. waaye moom lu mat a wax te muy lu baax ci jullit te muy jur tuyaaba ëllëg wax nañu ko soog a dem, nëbbu ca dara. moo tax nit ki fu wàccee ci ab lalam ba muy tëddaat di wér ak wetam amul lenn lu muy jëf te yonente bi waxu ko lam ca war a wax. xam ko nag moo fi ne ak ñàkk koo gëstu ji pour xam ko, waaye jullit daal dundam lépp dafa takkook ay sikkar. moo tax ci njàngaleem yooyu mu daan wax ne nit ki saa bu wàccee ab lalam di soog a yeewu na sant borom bi, na wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amaatana. te loola la muy tekki mooy yow sunu borom maa ngi lay sant yow mi nga xam ne faatoon nga ma, gannaaw ba nga ma faatee nga dundalaat ma. ndax ku ne xam na ne ay nelawkat faatu ko ndaw la. kon nag bu neexoon borom bi mu nëpp sa ruux nga continuer ca bañ a yeewu. kon borom bi la delloo sa ruux ba nga yeewu di yëg la nga doon yëg, boo sëppee say tànk ci lal bi sant ko ak delloo ko njukkal war na. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaa yeewu rek la muy njëkk a wax mooy alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amaatana. mbokk yi, nit ki waxtu wuy génn këram di liggéeyi, foofu am na sikkar yu ko fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal. te mooy waxtu wuy génn na jiital tànkub nday jooram wax bismillahi tawakkaltu ala allah. gis nga lii képp koy wax jàmm rek ngay am ba ngay dellu si. jiitalal sa tànkub nday joor wax bismillahi tawakkaltu ala allah, wala hawla wala quwwata illa billah. bu la neexee nga dolli ko ci. waxtu woo demee bay dellu fii nga wax bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. bu ko defee soog a dugg sa kër. bu ko defee itam booy dugg sa kër na nga nuyu sa waa kër. loolu sunna la. nit ki war ta wax ne maa moom kër gi rek waxtu bu ma neexee génn, bu ma neexee dugg te du ma wax assalaamu aleykum. déedéet, même kër ga bu ca kenn nekkul sooy dugg jiitalal sa tànkum day joor wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin bu fekkee kenn nekku ko. ndax loola la muy tekki mooy bu fa nit nekkuti am na yeneen bindee fi yàlla yu fa ne, te ñooñu war nga leen a ñaanal jàmm, te mooy malaayika yi ak jinne yi. moo tax bu fa nit nekkut da ngay wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. bu fa nit nekkee nag sa waa kër nga ne assalaamu aleykum soo nga dugg ca biir kër. loolu itam képp koo xam ne yaa ngi koy def
saa booy dugg sa kër nga wax loolu nuyu sa waa kër julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba bari jàng suuratu ixlaas lii képp ku koy def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doo ñàkkub dépasse mukk waxuma la amub dépasse waaye nit dana ñàkk dépasse sax ñëw nga dimbali ko kon jullit ñi am nan ay moyens yu mën di jëfandikoo di ca sukkandiku waaye dañ ca du dellu waxtu wu ne ña nga ca leneen di ca sànq seenu dund waaye yonente bi andil nañu loo xam ne buñ ci jàppee duñ sonn ci àdduna duñ sonn ëllëg kon képp kuy dugg sa kër nuyul sa waa kër jullil ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal suratul ixlaas julli jëpp mokkal lañ ko yaakaar loolu képp ku koy def yonente bi nee na waxuma la yow waaye ay nit dana manqué dépasse ñëw nga di leen ci dimbali ku ko saxoo nag gis waaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwuñu ba bu ñuy dugg ci jàkk nit ki buy dugg ci jàkk na jiital tànkum nday jooram wax bismillahi a'uuzu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultaanihi al-qadim allahumma iftah lii abwaaba rahmatika loolu saa booy dugg ci jàkka moom ngay wax booy génn nga jiital sa tànkub càmmooy booy dugg nday joor ngay jiital booy génn tànkub càmmooy ngay jiital wax bismillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah allahuma iftah lii allahuma inni as'aluka min fadlika allahuma ihsimni min alsheytaan arrajim yooyu yëpp ay sikkar la yoo xam ne jullit bi daf koo war a xam takkoo ak moom ndax nit ki moom saa buy takkoo turi yàlla yii na ko wóor la seytaane du am ci moom aw yoon kuy def lu bon it du am ci moomu yoon bokk na ca ngëneel yooya sikkar yi yonente bi alayhi salaatu salaam daan digle nit ki saa bu jullee ba sëlmal mu jàng ayatul kursi loolu képp ku koy def sallallahu alayhi wa sallam nee na la dox sa digg ak tabbi aljana mooy faatu rek waaye fu ruugay ron rek ngay tabbi aljana kon loolu it yomb naa saxal saa boo jullee farata ba sëlmal nga jàng ayatul kursi yu ñu bari ci julli ñi mën na ko ndax di muslaay bu ama am solo waaye bokk na ca itam nit ki fu demee bay tëdd fëggub lalam waaja nelaw foofu waxuñu ko rek mu ñëw def directement rek tëdd déedéet waaye am na sikkar yu ko war a wax na jàng fatiha jàng lixlaas ñetti yoon jàng falaq ñetti yoon jàng naasi ñetti yoon lixlaas falaqi naasi ñetti yoon jàng ayatul kursi loolu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan def balaa tëdd ci lal nelaw diggal jullit ñi itam ñu di ko def bokk na ca yamu daan digle mooy bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim ñaan la bu ama am solo képp ku koy wax ñetti yoon soo xëyee soo gontee wax ko ñetti yoon alayhi salaatu wasalaam nee na lenn lu lay mën a lor du am waaye bokk na ca it di wax raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya loolu yonente bi nee na képp ku koy wax nee na li wér mooy bu ëllëgee da nga tafeeg ngërëmul borom bi subhanahu wa taala da nga tafeeg sa borom mu gërëm la radiyallahu anhum wa radu anhu zalika nag liman xasiya rabba kon ngërëmul yàlla lu ama am solo la kon di faral di wax baat yooyu itam am na solo lool ci ab jullit waaye bokk na ca itam di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam fukki yoon saa boo xëyee bu ngoon jotee itam nga julli ci fukki yoon yonente bi nee na képp ku koy def maa la warlul samam ramu ëllëg yawmal qiyaama boo xëyee defal salaatu ala nabi fukk boo def nag baax bu ngoonee def ko fukki yoon yonente bi nee na su ëllëgee maa la warlul am ramu loolu lépp ay mbir yu ama am solo la waaye bokk na ca itam nag nit ki fuy dugg ci wanag am na léemuwaay bu mu war a def ndax xam ngeen na barabu wanag ñaare di doon barabu jinne yéeg yu sew sewaan yi ndég bent yi moo tax foofu booy dugg
da ngay jiital sa tànk bu càmmooy wax bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith booy dugg ci wanag loolu ngay wax. waaye boo fajee sa aaju ba génn itam nga wax xufraanaka. mbokk yi alayhi salaatu wasalaam bàyyi lu ñu leen lépp luñ war a def ci fu dund rek jàngal nañu ko soog a wuy ji boroom. ki lay topp ba ngay tëdd ci lal waaye yëmut ak foofu ba booy dugg ci wanag wax na la ngay wax te moom ci boppam noonu la ko daan jëfandikoo. njàngale yonente bi rek moo mate noonu amul meneen njàngale mu mën a mate noonu. waaye mbokk yi nit ki itam waxtu bu demee bay tëdd te nekk ak soxnaam balaa jublu ci jéem a féq ak moom lenn foofu yonente bi digle na fa ay ñaan. ndax xam ngeen ne barab boobu saytaane daf fay am cër te boo defut muslaay yi rek bu fa doom sosoo mën naa ànd ak saytaane wala saytaane am caw yoon. moo tax sun mag ñi fonkoon loolu loolu moo tax waxtu woowu itam ak jaamu yàlla bu ama am solo la. bala nga caa jublu waxal bismillahi allahumma jannibna saytaan wa jannibi saytaan maa razaqtana. ñaan bu gàtt la loolu yomb naa am. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal digle nit ki balaa séq ak soxnaam lenn muy wax baat yooyu ndax saytaane man faa sori ba bu fa doom di sosu saytaane bañ caa am ab cër. xam ngeen ne sëy di mbirum jaamu yàlla mu ama am solo. nit ñu bari nag dañuy jàpp ne bànneexu laal ba kese la waaye loolaa ci gën a tuuti. waaye sëy la ko tënk dafa laaj sax ay waxtaan ak ay xutba yu bari ñu gën koo leeral nit ñi ba xam taxawaay bi ci lislaam wax ak na ci jullit bi war a taxawee. jële nañ ci ku ñuy wax sëñ Mor Galaay Jaw boroom xam-xam bu mag la woon fii ci réew mi bari na ku taalibe topp góor boobu jàngal na la. sëñ Mor Galaay Jaw nee na gis na ci xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bégal sa soxna benn guddi yool ba ak yoolu jihaad benn la. mbokk yi de loolu lu rëy la. ndax nee na ki nga xam ne da nga koo bàyyiloo ndeyam ak bàyyam bàyyiloo ko activité am yépp mu ñëw nekk ak yow nee na ba suuf sedd guy nee na lépp loo def ci li koy bégal ak luy seral xolam yool ba ak yoolu jihaad benn la. loolu Sëñ Mor Galaay Jaw moo ko wax te ku bari woon xam-xam la. bari na mag ci réew mi ñoo xam ne moo leen jàngal te nee na gis na loolu ci hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax loolu. kon na nit ñi xam ne foofa it du bànneexu kese waaye jaamu yàlla la koo xam ne bu cay jëm war ngaa jiital sa turu borom ndax loola dana bokk ca la lay dimbali bu baax a baax. kon nag ñu xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal lépp lu mat a wax nañu ko te sikkar yi muy digle kat daana jëbu ci ëpp téeméer amul. kon yëpp mën nga koo defee sax ci say baaraam même boo amul kurus mën nga koo def ci say baaraam. sikkar yi yonente bi digle bu ci ëpp téeméer am ndax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir boobu li mu téeméer la suba ak ngoon. subhanallahi wa bihamdihi suba ak ngoon téeméeri yoon. yooyu mooy tey téeméer waaye def yëpp ay juróom ñaar ay ñett yooyu rek nga cay gis wala sax benn yoon. kon nag lu yomba takk la. ku ko bëgg a gëstu itam bari na téere yu andi ñaan yooyu ko ca dem dag ko ca fekk. bari na téere yoo xam ne sun magi réew mi sax lëggéey nañ ko waaye am na téere bu siiw bu ñuy wax Hisnu Muslim ñaan yëpp yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñaan dajale na ko ci Hisnu Muslim boobu ku ca dem loo soxla ci ñaan ak ci muslaay daf ko ca fekk te yëpp nag di dëppoo fëng daray biddaa moom amu ci ndax lépp lu ca ne rek Yonent bi daf ko daan jëfandikoo. kon loolu itam ñu di ko bàyyiloo xel jullit ñi bu baax a baax xam ne daal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam professeur la boo xam ne moo gën a mat ci professeur yëpp ndax moom daf lay jàngal ba ci sa kaw lal booy nelaw mu lay jàngal ba booy dugg wanag di lay jàngal ba lépp lu mu lay jàngal moom moo la ko jikkane te cay moom sax la koy roye moom moo koy def ba pare soog a digle na nan ko def. kon nan xam ne alayhi salaatu wasalaam moom mat gi mu mat moo tax mépp njàngale moo jël ci moom rek yëpp du jóg. fi na yonente bi rek nga mën a jël exemple ba ca nam nekk woon biir këram ak soxnaam te kenn du mel. waaye am na ci loo xam ne ku ko doon jàngale tuddub sëriñ fii ci réew mi bala ngaa àgg sa kër ay yat dal ci sa kaw. loola la muy tekki mooy ñooñu dañoo mënut kii moo mat kii la yàlla dajale lépp ci moom
alayhi salaatu wasalaam moom rek nga man di jàngale ak dundam ba ca na mu doon nekkee ki soxnaam ci biir néegam tayat du jóg te julli ñëpp dañ lay apprécier mën koo dégg waaye tey boo jëloon ab sëriñ ak lu kooke rëy rëy ngay jàngale nam doon nekkee ci soxnaam boo muy tuut bala ngaa àgg sa kër ay yat dal ci sa kaw kon nag alayhi salaatu wasalaam li ñu andil doy na sëkk mooy royu waaye bu mag bi moom la ñu yàlla yi laaj ëllëg itam moom képp la ñuy proposé nit ki ci bàmmeel na ko noo defoon ak jàngalem waa joojee malaaka yi xam ngeen ne buñ robee nit ba noppi ñoom buñ nee yaxuus ba ñëw dañ naan ko yëkkat ba mu jóg ñu ne ko question yéen koy posé daf caa bokk noo defoon njàngalem waa ji yónni woon ci yow bu boobaa nag boo fa nekkee di nakkal laan xaw ma woon am jàngaleem mën na laa andil fitna yàlla na yàlla dimbali ñuy dégg am jàngaleem tey jëfandikoo ay digleem tey teg sun tànk ci farata ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam allahuma la tatah lana sanban illa xafart wala hamman illa farajt wala daynan ila xadayt wala haajitan min hawaiji dunya wal axirati ila xadaytaha ya arhamar rahimin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.